salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu soxna Zeynab ñu ngi lay nuyu borom émission bu am solo bi ma indaale macha allah liiraguma message yi waaye liir naa ay message am ak yeneeni message ñi nga xam ne ñoo ngi génn di def contribution waaw génn gi di def contribution mooy tax macha allah thème bi daal di réussir ndax moom génnee na mbiram rek teg muy lan xeebaate subhanallah nga wax lu bari nga wax lu nit ñi ràññeelewul nga wax loo xam ne yëngal na dund gi lool ci société bi man xeebaate gi ma ciy laar rek ndax dafa bari nit ki dina xeeb ku mbokkal ndey ba duutu ko teg fenn defe ne moo ko gën nag xeebaate boo ko dee dund da ngay defe ne yaa gën a kawe ñëpp nit ki dina dem sax ba xeeb waajuram wu jigéen ndax melokaanam ndaxte amuñu waaye moom dem na ba xaw a am as tuut du nangoo présenté ne kii sama yaay la loolu am na ndax tuuti gu yaay ga tuuti waaye kiimaane gim kiimaane nu ko suñ borom binde ñàkk gu nekk ci moom ba tax na ba mu amee borom kër nekk ci këram da daa wax yaay del toog buy présenté du présenté yaayam de te fekk na moom mooy yaayam di ko jooy xool leen boobu mbir fu mu tegu ndax yaay ji moom daa amul demeewul noonu te dafa feeñ boo ko gisee da nga naan kii amul moom nag milieu bi mu sëy fexe ba gis jëkkër ja ca xéewali suñ borom ñuy defal yaay ji waaye yaay ji ci ba tey fi mu nekk ci ñàkk moo sori yaay ji na bëgg ko lool ndeysaan bëgg di ko gis waaye daa mujj na ko del toog bul ma seet seesi bëgguma sax ngay présenté wu sama wujji peccal ga yi ne ci kër gi di ma yeb ndax ba nga fi ñëwee bu njëkk ba nga demee détail bi kenn mënu la ko wax yaay diw nii la mel muy bari tiitar ndekete nii la mel ñu teg ko ca kaw ndax booba mën na boppam man këram man borom këram moom soxna soosu yàlla may na ko lool ci biir kër gi muy sëy waaye yaay ji moom bëggul mu fay ñëw ndax tuuti gum tuuteeg melokaan wun ko bindeeg ndeysaan xam nga boo ñàkkee da ngay doylu bi ci topp ginnaaw biñ demee ci ki dem doonoon ku ñàkk waaye yàlla moo ko wërsëgal mu doon liggéey moom xale bi te doon liggéey bañ gis ko fa muy liggéeyee takk ko bëgg ko lool ndax set gum set ak mën a liggéey gum mën a liggéey waaye mësta présenté nag waajuram mësul ñëw fi muy liggéeyee ba ki nekk ci biir kër gi takk ko yàlla ñoom nag yàlla da leen a may ñu bëgg ko lool nag teg ko ca kaw waaye biñ takkee daal ba dem ca kër ga nag nga xam ne fa la papaam nekk ñu mbokki borom kër bi ñoom dañ koo xeeb na ko yow diw kii ngay takk ndax am dayo gu kooku am dayo macha allah ñi nga xam ne seen kër ga rek dafa kiimaane ñun dafañ demoon ndeka diw foofu la dëkk lii kay tax buñ masaan wax nangu te ñibbi seen kër gis ngeen xeeb daal di commencé xeeb nit ki waaye borom kër bi moom ndeysaan bëgg soxnaam rek nee na ba ñu fay delluwaat fekk nañ sax melokaan bi kër gi meloon di borom kër bi jéem na ci lu bari pour soppi ko balaa ñoo demaat di ko jël si muy sëy si waaye nag ci la xale ba doxee na nanguwul yaay ji seet si waat ko kon xeebaate ci diggante melokaan wu sa waajur mel ba nga ne yow ki ñi ngay sëyal bu kenn sa yaay bul ñëwati foofu xool leen gi bëgg lii àdduna la bëgg àdduna la wala yow bëgg puukare la wala yow nit ki war naa xeeb waajuram ak nu mu mën di mel déedéet sa waajur nu mu mën di mel bu amul woon sax dañ koy meeb wala mu ay tànk yee sax dañ amu ko wala mu nekk koo xamante ne si keneen la sax yow sa waajur kenn waru la ko xeebal bu fekkoonte ne yàlla daf kaa nattoo sax mu nekk ci àll bi comme ni ko jigéen ñi defee nga xam ne dof yi nekk ci mbedd yi nañ ñu jéggal ci kàddu gi dañ leen di def dara ñu naawtal leen wala dara ñu ne ci mbedd yi nga xam ne kii sama yaay la nee na loolu sax dangaa war a toppatoo àq ba dox sa diggante moom waaye bëgg ko nee na xale bi nii la meloon ba nanguwul woon waajuram di seqalante ak ñoom waaye ba ñu ko tabaxalee nag
borom kër bi tabaxal yaay ji kër daat ko koy jox yaay ji di ci dund passé ñàkk ga léegi ay gone ay rakkam borom kër bi dimbali leen mbokk ya bañoon ca commencement ba xas ba xeebaata ga ñooñu nag seen alal dafa wàññeeku ba nga xam ne ñii ñoo leen sut nga xam ne suñ borom rek a man moo tax njëkkee ko taxul nga mujjee ko waaye mujjee ko taxul nga njëkkee ko te booy seet day njëkkee ñàkk gi mooy dàq bu ko defee nga mujjee li nga xam ne amut àdduna nag waxuma ko bu baawaam ba nga xam ne yow da ngay bew déedéet waaye kooku yàlla moo jëloon seen wërsëg ca dund gu métti gañ doon dund mu ne xale bu góor boobu kooku noonu fa muy liggéeyee fa lañ koy takkee kay indi xéewal yi foofa lay jógee jëkkëram a koy defaral këram moo ne wërsëg woowu la mënu woon a jot te takkuñu doomam tey ma nga ca kaw tabaxal ko 2e étage am maire bi soo gisee dutoo ko xàmmee jeexaay bi ci nekkoon yaram boo daw wi ci nekkoon da nga naan kii du moom ndax bëgg gu xale bu góor bi bëgg ku jigéen ki te ku jigéen ki bañul woon yaayam waaye melokaan wa mu ñëw di ko seesi ca lañ jóge di ko xeeb ci kër gi kenn ku ne di wax waaye wax ji du xumb ndax borom këram a leen manoon moo leen yor loolaa tax ñu xaw kaa bàyyee respect bi waaye dafa amoon lu mu ci doon yëg ba bëggul ko présenté yaayam sama yaay lu mu mënti mer rek dama koy présenté ki ci des borom këram mooy góor ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi nee na kooku foo ko fekk mi ngi seetaan défilé yi nga xam ne ay ñaw la mi ngi seetaan jigéen ñi fi ñuy solee yenn ci yi ñuy fanaanoo publicité yooyu lay seetaan moom góor gi nee na nag booba nag yoru woon portable boo xam ne da koy gis nii de waaye bi mu jëndee boobu nag di liggéey ba am ko nag te mi ngi woon ak soxnaam de waaye soxna si boo ko gisee dafa jeex tàkk tuuti ndax booba amam demeegul noonu ndax jigéen boo ko yorul xel mi dalul il faut bu dekkee ci taxawaay yooyu noonu lay mel waaye neen bi mu seetaanee ñaari yoon ñuy défilé ak seenu yaram ni muy nooyee ni mu amee yaram ñuy seetaan yooyu ñuy sol noonu nga xam ne ay photo lay doon neen dafa mujj xeeb jabar ji ba mënatut a nekk ak moom tongoo bi yépp bu jabar ji bu ko gisee daal ak la mu gis duutu mën a fexe ba nekk ak soxna si loolu jigéen ñu bari ñu ngi koy dund ci biir kër yi ndax sa borom kër day dem seetaan ak nit mu ëppalale lool ci sa wàllu forme sax yow nga tuuti la ko lool ndax noonu la yàlla binde nga ñëw sa dënn masha Allah mu seetaan koo xam ne kenn mën laa wax ni mu toll yow tamit amoo ko daanaka yooyu bokk na ci ñiy dund naqari bari góor ñi di leen ko teg mooy góor looloo koy daaneel te yow amoo ko waaye ba mu lay takk bëggoon na la ca noona de waaye léegi na daf koo gis kon ñooñu dañuy faral bu ñu takkee ku mel noona fa la ñuy dëkk te moo ne yàlla moo bind kee bind kii li mat a ragal mooy nga ragal yàlla ci lépp looy def doyloo cër bi la yàlla sédde ŋabb ko ŋabbin bu suñ borom gërëm ëllëg nga am ko waaye lu bari ci biir kër yi xeebaate googu am na góor ñoo xam ne xeeb seen jabar a tax ñu am ñaar am ñett am ñeent ndax bëgg lu rëy du xool loo xam ne fees na seen bët ba ci joŋee sax sa jabari xarit day gën a joŋee sa soxna di wax sa xarit kaddu yoo xamante ne nga di ko déglu da ngay dem ba ngeen am relation te doo ko yëg loolu ci xeeb li nga yor ci la bokk kon tey am na jigéen ñi sonn ñoo xam ne na leen yàlla binde dañuy indi ku leen triple fuuf kooka lañuy teg ca kaw bu ayee moo yor mbir yi te fekk na bind bi yàlla rek la waaye yow sama mbokku jigéen moom mu muñal loolu duma ci xeex duma ci xuloo te duma ci wut lu ma naqari ni ma yàlla binde noonu laa mën a dunde lala ca naqari boo paree nga dem seet noo koy defee waaye man dara duma déranger ci ni ma suñ borom binde kon fi ñu koy tëje mooy ñaar ñi bokk kër kii ëpp ko ginnaaw lool ki ci def ëpp ko dënn kii di aawa kii di ñaareel dañuy bale di menace ba yàgg rek xeex ba jóg borom kër bi génn atte mu ne lan la yéen lu tax mën leen a juboo yéen ñaan lu tax kenn ku ne mënta supporter moroomam kenn ki ne ko moom a fël ak ginnaawam gi nga xam ne daa xam ne awma ko ki ci des ne ko lu tax mu dóor ma dënnam bi di ma wan ne dama kaa am xool leen ñàkk a doyloo suñ borom gi di nekk ci biir kër yi
yu baree bari nag ci dund gi problème yi li koy indi mooy ñàkk a doyloo ni la suñ borom def bu dee ci kee ka am te kee amul loolu yàlla moo koy bind bu dee yow mi ñàkk kooko tegu la ko bu dee defar male boo xam ne bëgg nga koo dindi te mënoo ko loolu suñ borom la soob moo tax moo xam lu tax mu def ko kon nañ leen doyloo ci li ñu yàlla binde doyloo ci lim ñu may doyloo suñu bopp gëm ko teg ci te xam ne yàlla dara jeexul yàlla dara la jeexalul te lu mu def nag moom kun fa yakun noonu la waaye kay wut naqar mooy ko bëgg a xool ni ko yàlla def na nga ne da koy dindi kooko doo sant yàlla doo sant jullit yi sa dund du neex na ko nekk xam ne xeebaate ab jullit du ko def te du ju koy jullit. macha allah mbokki jullit yi thème bi am na solo lool Seyda Mariam ñu ngi lay nuyu macha allah Seyda son Mariama Dieng nuyu nañ la ziar la bu baax nuyu mbokk yi génn yépp ci commentaire yi waaw lii nii lay def bu ko defee soxna Zeynab saa bu cay yeggee rek du ko sax fàtte ndax commentaire yi génn dafa am solo ndax ku ne day indi nu mu ko dunde wala nu mu ko gisee ndax ñun ñëpp kaa yëpp kenn ku nekk yaa ngi koy dund boo ko dundul yaa ngi ko jege boo ko jegewul xam nga ko am na koo ko xam ndeysaan kii nag moom dafa ñëw joxe ko ci ab dëkk joxe googee ñu ko joxe nag ndeysaan yaay ja moom ñooñu xamuñu ko kiñ xam mooy ki ko yor ku am alal takk ko lool nag koo xam ne ndax ki ko yor macha allah moom it kilifa la bi mu ko mayee nag mu ne ko nag comme que dañ lay maye bis sàngam sama mag ji dama koy woo mu ne ko déedéet yaay diw man yow laa présenté ne yow yaay sama yaay ba ñëpp xam ko te yow yaa ma yar bi may ñëw ci yow xale laa sama yaay xanaa gisoo ko nu mu mel nee na mu ne ko sa yaay nu mu mel nuñ ko mënta présenté ana yaay nu muy mel ba ngay gis ci moom loo wërte présenté bis boo ma ko waxatee na nga yëg ne lu naqari nga ma wax ndax kooku maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay te sama mag ji xeebu ma ko de ndax ni ko yàlla bindee man ni ko yàlla binde mooy li ma ci neex ndax bu sooban suñ borom mu def ko ne man tey nga dem yow bay dund bay am koo xam ne borom kër boo xam ne mu takk la ngir suñuy situation ak nu ñu mel yàlla wërsëgal la ko nga ne kenn du ko wax sa yaay te man may sa rakk yaay sama mag ji xeeb nga ko waaye xeeb nga gaynde yaa yor jikko bu ñaaw nee na sëy bi nag neexatul ki nga xam ne moo ko yoroon waaye borom kër bi daf ko bëgg waaye moom jàppul woon ne kii du yaayam ndax loolu la ko daa wax buñ daa waxtaan di jotanteeg yooyu yëpp kooku tamit présentation yaay biñ ko koy jox it xale la waaye ndeke kooku dafa fonk kooku ba gëmewu ko nee na ñu maye ko bis ba nag muy ñëw ñu war a dem yóbbu yi jigéen ñi di yóbbu mooy kado yi mbokk yi mu daal di koy wax mag ji ne ko kat heure sàngam laay départ mu ne ko dinaa la fa fekk yaay ji la tax ñëwul ma lay ko xam na li ko doom ji di téléphoné daan ko wax waaye bëgguta wax rakk ji ne ko sama doom ba mu may xeeb booba yàgg da ba nanguwuma sax su may woo sax dama koy yëg ba mu may wax ne dafay am jëkkër am na ku koy bëggit dama daa wax moom yow moom ku ma mën di bëgg sama takk ak sama ciit ma bay ba nga bàyyee ko yaa diw waaye bu fay xalaate jaar ñu di la gis naan kii mooy sama yaay ji neen da daa wax rek dégg naa ko bu baax de ko xeeb sa waajur de ndax dinañ la respecté ndax waajur de nu mu mën di mer rek man mi ma sukk jur la neen tontu ko xale bi nee na muy dem na ko yaay la ñoo ngi nii may sëy waaye sama tante mi depuis ba ma ko waxee sama yaay jërul invité ba léegi dara neexatu ko ci sëy bi man loolu laa sentir sama jëkkër de bëgg na ma lu ne indil na ma ko waaye daal ci biir kàddoom yi muy tontonte ak man ak ni may jëndale loo ma wax mu ne ma demal jox ko diw mu jëndali la ngeen ànd te moom mu jëloon responsabilité soutenir ma te saa bu ma waxee mu daaneele ne man ko xeeb yaayam daanaka du ma mën a dox ci mbiram danga cee dugg ba pare xaw ma nu may def gor yi ma ko séqal waaye kon dama koy baax ba nga xam ne sëy bii nga dugg di xeeb sa yaay soo muy tuul leneen a cay xew waaye na mu war a am du ko am te buloog sama yaay sama mag ji kenn du ko xeeb man ba pare may toogaat di la defal nee na ñu yóbbu teraanga yi ba wàcc
oto bi wàcc ñi ko gunge ñëpp wàcc personnalité la mu jël ñaari chaise teg ci kanamam muy benn bi mu toog moom rakk ji ak bi yaay ji di ñëw toog waaye bi milieu bi commencé ba soxna si dem solu ba wàcc mu jàpp loxo mook borom këram comme ni ko xale yi di defee di ñëw fekk yaay ji toog ci wetu mag ji yàlla suñ borom daf ko bindee mu doon am tungani ndeysaan ko gàtt am yaram am jëmm rafet boo ko gisee nee na ndombay loos yi ci loos wi rax yow da nga yéemu ni mu taar bi mu am ak ni mu toll xale bi soo xoolee kanamu yaay ji mook yaay ji dañoo nuroo tante ji teg ko ci wetam nee na bi mu nee tëll ci bunt bi ñëw nee di ñu xool waaye mi ngi sikki sàkk ndax sama yaay la wala déet ndax siis bi mag ji bi rakk ji toog ci la ko di ci wetam mu daal di ñëw daal di koy fóon waaye mag ji jógul taxaw ndax bu jógee taxaw kooku bëgg a taxaw du mën a ne mag ji jógul sa kaa fekk fi mu nekk fóon ko mu ne ko fóonal sa yaay ba pare fóonal sama mag ji ba pare fóonal sa doom gis nga ko tey ni mu mel lii lañ ko doon ñaanal xale bi daal di fóon yaayam daal di fóon tàntaam ji nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay borom kër bi ne kii mooy sa yaay tante ji ne ko kii mooy yaayam kii mooy sama mag ji nga xam ne moo ma yar xawma lu dul moom jàmbaar ji nga xamante ne bii muñ rekk lay def moo ma jàngal école moo ma teete ba ma gisul sama yaay moom laa gisoon mu nekkoon ku am fulla ak fayda fonk boppam gëm ko ñeewul kenn te du tàllal kenn loxo doyloo woon li ko yàlla bindee waaye amoon fulla lool te la muy liggéey ndax melokaan boo xam ne suñu borom bind na ko waaye dafa gëmoon boppam nag ba kenn nangu koo dépassé amoon na tamit comportement fi muy sëy ci biir kër gi da doon wujje moo fa njëkk waaye am na ñaar ñu topp ci ginnaaw waaye ñëpp ko respecté noonu mu toll nee na teewul borom këram da koo jox àqam noonu mu toll nee na kenn mësu ko yóbbaale dara ci kër gi noonu mu toll noonu la daa yore njabootam njaboot gi ci kër gi sax ñëpp la jëlaale lëngaale leen ci ba xale yi moom rek lañu xam ko daw ci moom ngay jëm yaay diw ñëw na mu nekk mère de famille yaatu lool yaatale ay wujjëm dañ ko daa tagg ba nit ñi dañuy rus ay wujjëm dañ ko joxoon place ba nit ñi ne personnalité moo ko may kon du ma mel nenn ni rek tax ma wàcc ci suuf doon jaamu ki ma bokkal borom kër sama melokaan du ma may mukk may wàcc ba doomu aadama di yéeg ci sama bopp bi di ma bajantu ngir di ma won ne ñàkk tax ma def la nii mbaa ni la yàlla binde moo tax ma def la nii boo wàccul doyo di woo nit ñi duñ la respecté déedéet dafa gëmoon boppam waaye loolee ca la ko borom kër bi fonke na ko kii mooy sa yaay waaye ndeysaan borom kër bi dafa am ñoo xam ne dañoo ragal yàlla nit koo xam ne yàllaa ngi ci sab xol nag kooku foo ko fekk day am yërmande xol ba day baax te du xeebaate gis nga koo fekk muy xeebaate rek doy loo gëmul borom bi dëgg ku gëm yàlla dëgg du xeeb ab jullit nu yàlla bindee jullit da cay kontaan yërëm ko di ko yiir waaye suturaal ko ba du ko xool sax bët yu mel noonu waaye nag borom kër bi ndeysaan dañ koo yar ci diine mu daal di nuyu yaay ju fonk ko lool muy ñibbi mu boole ko oto mu yóbbu ko ba kër ga jox ko enveloppe bu 100 000 gunge ko ba ci biir oto bi mu yéeg ak fulla jéeg personne bu toogee rek da nga yéemu daan ne ko yow sama doom ju góor ji yow sama doom ju jigéen ji yëgal ne bant dina gàtt lool waaye dina jur ku ko sut waaye yëgal ne bant dina gudd lool waaye dina jur koo xam ne bant baa koy sut kon maa ngi dem de waaye maa ngi lay ñaanal seen sëy bi yal na ko yàlla barkeel yow mii borom këram maa yaayam de waaye kii laa ko joxoon aw ma ci dara lu ma naqari xam naa ne ña ma gis ca dëkk ba mu yaroo sax bariwul ndax man sama kër du ma génn ndax sama borom kër tàmmul loolu ci man kër ga ku dem gone yaay dem ak a ñëw waaye bu dem bi soree rek du ma génn ndax maa féetewoo njaboot gi kuy dem man la koy bàyyee dund googee may dund nag dama ci am fierté mu neex ma lool ndax fa ma dëkk ku ma fa fekk si danga ma respecté
respect bi nga ma jox nag yàlla na la ko yàlla jox. gis naa fi nga ma teg gis naa ni nga ma def gis naa ni nga ma fonki kon yow mii sama doom yàlla may na la chance ndax ki la yàlla booleel ko xolam bi ak gëm yàlla ngi ci. ku gëm yàlla rek mooy jël mbokk moroomu jullitam teg ko ca kaw ak melokaan wu mën di àndal xoolul loola waaye na ko yàlla bind lay xool boppam xool keneen ki yàlla bind mu gëm ne suñ borom li mu ko may rëy na ci moom mu dund ko waaye du xeeb ka ca des kenn du xeeb nu suñ borom bindee kooku du ab jullit du xeeb mukk moroomu jullitam donte danga ko koy yire sax bu ko won sax waaye da ngay gis tey ji xale yi kenn romb leen ñi naan tacc di reetaan. Seyda Mariama nga def feeg ci jàmm macha allah jéggal leen borom escriteur yooyu ndax nee na njabootam ñooy dugal ay saan am na ci ñoo xam ne duñ bàyyi xel xale yi te xale yi kenn mën na taqale portable kon xam naa dinañ la jéggal si kon soxna Ndeye Amy déggee waaye soxna Mariama gis nga xeebaate bi buñ duggee ci biir kër yi di leen wax détails yi li indi problème yi dëgg bokk na ci xeebaat ndax ñaar ñi dañoo dëkk bokk benn borom kër waaye kenn ki dafa ëpp moroomam macha allah deru yaramam tabaarkalla karawam ca ginnaaw la daan waaye suñ borom mooy bind lu ko soob ki mu fekk si ndeysaan yàlla bindee na ko ndeysaan yaram bu tuuti xam nga yaram nit dina am yaram tuuti xaw a am yaram am ñoo xam dañuy am yaram am ñoo xam dañ naan faaj doon diryanki waaye fam ñoo xam dañuy wow ndeysaan si di sax danga koy gis te day lekk faju wallaay feebarul waaye ndeysaan yaram bi moo mel noonu rek nee na waaye nag yàlla dafa am lu mu ko may suñu boroom lu mu la xañ am na lu mu la may lu mu mayul ka ca def mbay yëg ngeen ne loo jàkkaarloog sa boroom ngeen bokk kër gi ku ne am na lu sa moroom amul loolee ngay toppe sa moroom wala ca la lay xatale wala ca la moom ngay tax ba doo ko xajoo loolu nit ñi dañ ko war a xam moo tax ab jullit dëgg du xeeb mbokk jullitam waaye nag ku wow kooki te tuuti boroom kër bi da ko fonk ku ko tudd rek tey nga dee kee jekk na lool tey taaru lool bu defaroo ñëpp signé waaye nee na dafa yëngalul jëkkër ji daa comme ni ko kee yëngal waaye ndekete yooyu ñun jigéen loo ëppalee sa moroom ma nga la ëppalee feneen jeexaay boobu am na feneen fu ko yàlla may foo xam ne moo ko fa dominé du moroomam neeneen boroom kër bi nag looloo ko rey ca tuuti ci neen dañ daa toog sax di waxtaan même mbokki jëkkër dañ daa wax man diw xawma lu ko dal ak fiilam gi nga xam ne moo ko gënal karaw yu bakkanam nee na benn bis muy xuloog moom ba wax ko ki nga xam ne moom la yàlla may macha allah taar beeg yaram bi mais xam ngeen yooyu yëpp rafet na ci bëti nit ñi waaye ndax am na loo xamante ne mën naa téye góor gi est-ce que yooyu cër wala woowa yaram mën naa récupérer góor toppatoo ko dëggi toppatoo est-ce que am na est-ce que noonee mu mel xel ma ca boppam na yaram wa rafetee ak jëmm ja ak lam defe ne mooy sëy bi ak lam defe ne mooy domine bi ak man rek la ñu bëgg ndax ma nga ca mbokki nit ñi dañoo rawante de nit a ngi tuuti bay bëgg a dee waaye xel mi tabarkal la fu borom këram fu mu nekk dina ko yëri ndaxte nag moom lay diisoo waaye gis ngeen ko daw kooku bu ma saana xuloog moom ba ne ko yow man su ma la xoolee dama du xam lan la sa borom kër bi gis ci yow suñu borom kër ba di am fenn sax fu mu lay teg mbaa mu lay ba ci kër gi ndax yow morso mi naasukaay sax mënoo ko nee na mu ree ne ko morso mi naasukaay boobu del seet njariñ li muy def ci biir kër gi par bis nee na ku fu set rek morso bee ñëw te morso boobu amul dañ koy jëndi ndax mënuñoo ñàkk ba raxas li ci kër gi na kon bu setul kenn du fi toog benn ñaar mooy xeeb nga nit waaye fekk na fa mu la rawe du foofu yow boo tëddatee ak sa borom kër dee ko laaj man fu ma la rawe ba tax sama jeexaay bi dara déplacé wu ma ci dara naqariwu ma ci ndax fa ma ko yàlla joxee ma gënal fu ma mën a am ba nga ñëwee ba léegi
sa défilé rek ngay def ci sa yaram sa pouvoir nga defe ne man taar beeg yaram bi am naa leen lu ma ciy xool déedéet gis nga nii ma yàlla binde dama ko fan bëgg ko di ci dund sëy naa ci sama jëkkër ay ati at kenn mësuma yeb te man dooma yeb de boo moytuwul na da nga dégg loo xam ne du la neex ca ngay doxee mboolem lu nekkoon ci yow fi ne nii da nga koy xeeb koo xeeb mu yeb la te ku yeb say wax yeb la yow ci sa bopp dama bëgg nga maandu ci man ñeewuma la ci dara comportement bi la yàlla binde dama la ko yéene men ñeewuma la ci ndax man dama gëm li ma yàlla defal man ne mi ngi yëngal ki ma yor te li nelaw ci moom fiil gii moo koy yëngal nee na mu daal di jooy mu daal di dugg néegam toog waaye nee na manifestation ajju boobu jëkkër ji ne fa rek gone gu jigéen gi aye ki tuuti nee na ñëw di waxtaan wax yoo xam ne macha allah borom kër baa ngi ko fonk nan ko cey laay ko xeeb ku nekk rek bul xeeb koo xamante ne bii mooy yeel yi nelaw ci borom këram te nee da ko rëcc cey sama njool mi su ma la gisee rek bég de li nekk ci man lépp demante woo wax yaa koy yëngal kese ci la soxna sa jaare amatul jàmm moo tax ñun jigéen dañoo fiir ba am na loo xam ne mënuñu koo supporter gis nga boo fonkee li la yàlla jox il faut sa moroomum jigéen da koy yëkk waaye boo ko xeebee nag ba wàccee sa bopp suñ borom bàyyi la bu ko defee day dëgg ci sa tànk yi di jàll waaye fexe na ba loolee borom këram wax rek ca la jaar cey sama njool mi su ma la séenee rek lépp lu yëm ne ci man rek day demoon teew ndax lii nelaw ci man yaa ko yee loolu moo ayee loolu la ci jublu woon nee na dafa ayee mu di ko neexal te nee na loolu am mu jóg taxaw ne ko kon kii nga xam ne boo ko lambee daji yaxam mooy yee lii nelaw ci yow nee na borom këram ne ko toogal man kenn du wax dama tiim mbaadu danga koo xeeb ci nii mu mel nii munu ko laay lay la laaw raw na mboolem kuy bakku ci kër gi ci sama xol bi xam nga xol moom dafa am fu mu dëkk kon nag maandul te bu ko xeeb maandul te bu ko xeeb bul ko gis mukk ba tax nga xeeb ko ndax lu baree bari dañ ko dund te lu baree bari ci moom laa ko xame kon bu ko xeeb saa boo xeebee rek da nga sërëx ci pax moo xam ne kenn du la génnee respecté ko te jox ko cëram bu ko ëpp fuuf boo leen songoo woon tey du doon sa moroom kon bàyyil jàmbur bi lii de ci la problème bi am ba kër ga neexatul xale bi jigéen bi nekk di ci wax jëkkër ji guddeeg bëccëg di ci xuloog moom di ci felanteeg xale bi ci kër gi moom mu am fullaam ak faydaam buy génn sax tam njëkk koo génn neen da koy xajal ba mu jàll waaye nag mujj nag di ko def yu sew yoo xamante ne bi moom ko ndaw kooku nee na mu metti lool ci xol bi dundatuma jàmm amatuma ko ci sama borom kër tama gis na kii duma moroomam waaye fekk na li nga gis ci kaw ak liy dund ci biir li nekk ci biir doomu aadama suñ borom bind ko fa foofu dañ fay rawante jéeg ju baree ngi ci biir kër yi na ngeen yëg ne fa ñuy rawantee du li ci kaw de waaye dañoo rawantee ca la ca biir foofee la mbir ma te ka koy sentir rek ko ko xam wax ji yegg nag dafa ko moom kon nañ leen yem foofu te bu kenn bu mu xeeb ki nga nekkal bul gis ko ndaw ba nga xeeb ko bul gis ko am ba réeré bu mënalul bopp nga ne kii mënul dara duma moroom man mi ndaw déedéet am na fu ko yàlla may foo xam ne bu fa yeggee ak yow raw la ku gëm ni la yàlla binde nag fonk ni la yàlla binde bëgg suñ borom ci ni mu la binde moom mu yëkkati la ba ca kaw moom mooy kun fa yàkkoon moom moo bind ba pare moom amul dara lu ci sikk amul kenn ku sañ a wax lii baaxul waaye ku doyee di nag ba def ko sa dund day naqare kon yàlla nañ ci yàlla musal nañ leen bàyyi xeebaate nit dina dëkk ak nit ci kër di ko xeeb wujj yu bari seeni wujj dañuy wàcc ñu ëpp leen classe ëpp leen matériel gën leen rafetu yaram ëpp leen yére am bagage yoo xamante ne kenn du la ko mën a wax waaye fekk na borom benn sër boobu benn baraada boobu benn kaas moomi benn dorop cin bokkul safin asalaamaaleykum wa rahmatullah